sëriñ bi nee na te wóolu na leen it nag ak ci fu ma nekk ak fu ma nekkul nee na li ki des daal nee na leen moo di jottali tawati mbindeef yi te ngeen féete leen ci googu wàll bëgg lépp loo xam ne mën ngeen ko ci neen ngeen ko jottali ci kilifa yu mag yi ba li tawati mën a saafaroo saafara lépp nag yombul waaye yéen ngi ci nag ñoo ngi gis waaye nag am na lu ne ci département bi loo xam ne soxla si ñëpp moo di yoonu Ngaye Mékhé ak Cilmaxa nee na boo gisee ñaari at yëpp ñëwul fii nee na loolu ñàkk aw yoon a tax nee na diggante Mbaba ak Kër Ngana diggante Kër Ngana ak Mbaba Garage loolu tamit bokk na ci lii ni tawat diggante Bambey Mbaba Garage nee na ñu ngi ci nag waaye nag liggéey baa ngay ma ngay dox bu baax nee na godorong bi jóge na Touba Toul nee na ba tey ñu ngi tolloog Njaay Ndaama Njaay Dànqa Njaay Dànqa nee na diggante mag Mbaba Garage matul 5 kilomètre kon ñu loolu moom ña nga ca liggéey ba nee na ñooñu moom ña ko yor ña nga ca moom naar yi ko yor ña nga ca bu baax a baax nee na boobay moo jëm Bambey kon daal li ki des mooy diggante Mbaba Garage ak Ngaye Mékhé ak Ngaye Mékhé ak Pekes boo sëriñ bi nee na dafa bëgg ngeen jottali kilifa yi nee na jàpp nañ ci bu baax ñu jàppale na ci bu baax ndax nag loolu moom soxla sa àdduna bépp nee na Kajoor ak Bawol nee na foofu moo di xolam nee na diggante Maam Alaaji Malick ak Serigne Touba mu nee na loolu mooy xolum réew mi dafa xëttaloowul léegi réew mi maaseegul ci liggéey ndax foo mën a jóge jëm ci capital ba faawu nga jaar Kajoor ak Bawol nee na mënoo jóge ci capital bi it foo mën a jëm ci Sénégal faawu nga jaar ci Kajoor ak Bawol nee na tamit nag fii ñu toll tëju bi métti na lool nee na nag rang bi rawatina ci rek diggante Ngaye Mékhé ak Cilmaxa ak diggante Ngaye Mékhé ak Mbaba Garage nee na daal loolu bëgg nañu nga jottali nu tawati nit ñi ndax département bi mooy xolu Sénégal région de Thiès mooy xolu Sénégal daanaka foofu rek moo tëj réew mi bu xëtale woon li ci des lépp jomi liggéey rek la jom ak liggéey la ku ne nag loolu moom yaa koy defal sa bopp waaye dafa am loo xam ne nag baadoola mënu ko buur la ko yàlla séddee kon daal ñu sëriñ bi nee na ñoo ngi leen di ñaanal pexe yi ngeen ci mën a def ak fexe yi ngeen di fexe si xolli réew mi li ci sunu wàll di ñun li mooy di leen ñaanal réew mépp ba lépp jàppandi ci yéen ba ngeen mën a defar réew mi liñ yaakaar ci yéen ndax nit ñi am nañ ci yéen yaakaar bu baax ba ñoo ko décider seen bopp ba ñëpp nangu ko ba yàlla teg leen fi yàlla nag moom du juum ku dul julit taam àq nit ñi àq njulit da ngay nangub dogal moo tax biñ tolloo ci yëngu-yëngu bi nee na man de maa yëkkati sama baat nee na ci Daaru Marnaan ga ma dëkk laa ko tàmbalee ak département de Kébémer ak région de Louga waaye yemuma ca de fop taalibe nekk Sénégal te aju ci kër Maam Cheikh Awa Balla yëkkati naa sama baat ñëpp wooteel Pastef
te loolu daal li ko waral nee na loolu li ko waral mooy ko yàlla xamal dara ci ab dogalam lu tuut tuut te nga dib julit danga koy nangu te jàpp ko kon nag bi yàlla defee loolu nit ñi rek ngeen am ñu nit ñoo ne ñoom it nit ñi rek la ñu am kon daal na ngeen taxaw ci itey nit ñi bu baax te yërëm leen te teete leen te jàppale leen bu ngeen ko defee yàlla moo leen di jàppale moo leen di jàppaleel boppam ba lu ngeen fexe mu am lu ngeen sàkku it yàlla jàppale leen ci nee na xam na ni yéenay defar réew mi it ngeen am ci fépp yàlla na leen ci yàlla jàppale waaye nag suñu département bi bëgg nañu daal ñu sëñ bi nee na ñu taxaw ci bu baax ndax ñi fi nekkoon nee na di Macky ak ñi mu nekkaloon ak ña ko jiitu woon kenn ku ne def nga sa wàll sa kem sa kàttan waaye ku ci nekk nag la yàlla sédd bu jeexee foofa ngay yem nee na noonu mooy àdduna nee na yàlla nee na bis day wëndeelu bis yi day wëndeelu di jóge ci loxoy nit ñi di jëm ci yeneen i loxo nee na loolu jëfi yàlla la waaye ku fi ne ku ne boo bëggee sa nguur sax te yàgg te neex da nga yërëm nit ñi rek te xam ne jaami yàlla yi day jaami yàlla lañu du ñu jaami keneen képp ku leen yërëm fas yéene leen a taxaw yàlla dimbali la waaye leneen loo ci jéem bu demee ba sori nee na bu boobaa yàllaay taxawal boppam de ni ko ñii kat moom duñu say jaam samay jaam lañu maa wax ni wala xadd karam naa bani aadama nee na yàlla moomu moo teral doomu aadama may leen loo xam ni doomu aadama rek ko am ndax doomu aadama nag mooy dox ci jéeri ji di ci jariñu di ci liggéey di ci dëkk te lépp ànd ak jàmm bu fa jógee yàlla may na ko xam-xam pexe ba mu mën dem ci géej gi dox ci soxlaam jër ci njariñam indi ko yàlla may na ko pexe mu am ndimbal ba mën a def fii dem ci jaww ji dox lu sori dellu si lijjanti lu bari nee na doomu aadama loolu la ko yàlla defal lu dul doomu aadama nga nekk ci jéeri ji boo duggee ci géej gi ne day daal di dee lu ne ci géej gi it lu dul doomu aadama bu génnee ci géej gi dëkk ci jéeri ji daal di dee jaww ji it yàlla rek moo may doomu aadama doomu aadama rek la may nga def pexe ba fab oto bu liggéey ko ba mu sotti nga di ko dawal ci suuf si di ko jariñoo mu yëmu ca mu may la beneen xam-xam bu mën a liggéey avion bu njëkk mag ñi daa aji maanaam bokk na ci borom dëkk bi di Maam Alaaji Malick fii lañ daan doxe di am at mbaa ñaari at ngir pasteefu dem màkkatal bu karam ba mu tàmbalee wàññiku nee na mooy bi ñuy dem ci bato yi di ami weer mbaa ñaari weer ci aj ci dem ak dikk yàlla diñ dimbali ba tey jii nga mën a toog fii ci Tivaouane añ ba regg taal sa oto dem ca aéroport ba dugg avion balaa nga am 7 heures de temps mu wàcce la Jidda nga jël avion balaa am 30 minutes mu wàcce la Madina nee na loolu daal doomu aadama la ko yàlla defal moo tax yàlla moo teral doomu aadama ndax moo tax kum booleeg ñoom war nga leen a teral na nga leen teral te tàmmal leen lu baax te ëmbal leen lu baax boo ko defee yàlla moo lay dimbali moo lay dimbalil boppam ba li ngi yéene ci yoon ci ñoom ak liñ bëgg ci yow lépp yàlla dina ko jàppandal incha allah sëriñ bi daal nee na ngeen taxawu nit ñi rek
nee na yéen mbooloo mi tamit ngeen xam ni am réew mënta ñàkk kilifteef réew mu amul kilifteef du am jàmm du dox kon kilifa yi fi yàlla def na nga leen jox seen cër ak seen respect ci wax ak jëf te xam ne it koo xam ni kii dangaa yor li toll ni Sénégal gépp te bëgg kenn ku ne nga defal ko la mu bëgg nee na loolu mënta gaaw de mënta yombi tamit kon nañu dégg ak ñoom te jàppale leen ci yar ak teggin ak juboo la ci des itam mooy sécurité bi ci réew mi na ngeen ci taxawaat bu baax ndax réew mi ñàkk na sécurité de ci wàllu tooñ ndax gor su liggéey alalam ba mu lew ko doom mu bëgg koo jariñoo moo ko njabootam ab saay-saay ñëw ni ko toneet dem foye ji ko mbaa moye ji ko yàlla mbaa bu demee ba am ci preuve ban yóbbu ko it balaa am weer mu nga romb ko muy daagu te doo ko mënal dara ko loolu lu metti la sëriñ bi nee na loolu na ngeen ci taxaw bu baax ba nit ñi tege ci yoon bu ngeen ko defee bu sécurité bi doyee ñu am jom di liggéey saay si nanguta liggéey bëgg a toroxal ñi nangoo liggéey ñu am fulay nag yar leen nag yar bu wóor leen loolu moo koy dindi nee na maslaa du ko dindi de ku jubul moom jubadi la ko yàlla bindee jub nag mooy li am njariñ ndax dëkk boo dëkk ak penc moo dëkk mooy buñ toogoon ba xaaju guddi ñu ni huub saay-saay baa ngoog nee na am na koo xam ne sa xel du dem ci moom mukk ndax da lay wóor ni du moom te loolu jub rek moo ko waral nag ka jubadi nag bu fekkee bu tooñee ka jub ba bëgg a fab alalam mbaa bu ko mbaa mu rey ko dara du ci mujj nee na bu dee loolu jàmm du fi am de loolu faw ngeen jógaat ci bu loolu moom nee na loolu moom ñëpp la ko waxal nee na yéen ñii ma koy waxal yéen a ma ko gën a xam nee na waxtaanaale leen kilifa yi nee na autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam di police gendarmerie douane ñi contrôler réew mi ñu jox leen pouvoir yu mag ba ñu mën a def seen liggéey ndax lii léegi la xew waaye temps tubaab yi kenn ñemewu ko woon mbaa ku ko def danañ ko diggaale ak yow diggaale goo xam ni xelum keneen dootu ko xalaat waaye gendarmerie ak police ak douane yëpp te nii rek a fi des waaye joxatuñ leen benn sañ-sañ ab saay-saay yàlla rek yar rek koy yar moo koy jubbanti ne boo ko nanguut a yar nag du jub mukk sëriñ bi nee na loolu na ngeen ko xam bu baax te jottali ko kilifa yi ngeen dimbali autorité yi nag door leen pouvoir ba li ñuy liggéey ñu sañ ko waaye ginnaaw ku mën a tooñ sa morom ak tooñ gu mën a doon bu gendarmerie ñëwee jàpp ko amul benn droit du dul jox la 16 ngeen seq taabal ji naan la yaa def nangam na nga ko waaw mbaa déet mu bind yónnee nee na loolu amul solo faaw ñoom yéen ngeen am sañ-sañ ñu jox leen sañ-sañ bu wóor nee na di enquête na tubaab ya daan def bu ko defee réew mi mën naa soppiku ni fekk nañ ci sunu bët fii ci réew mi ay kilifa ca jamonoy tubaab ya kuñ ca def lu jaaduwul ban jàpp la loo rëy rëy dañ lay tëj ca kaso ba bu asamaan setee ñu solo la tëni prison boole garde yi ngay bale ci mbedd Ndakaaru yi nee na foo ko defee keneen dootu ko defati déedéet day na loolee moo dindi woon li fi ne nee na loolu la tubaab yi yare woon ñëpp sax ci ak njub kon nag
faaw ñu jox ñi pouvoir bañ mën a liggéey yéen ñi nga xam yéenay seeni kilifa ngeen mën a liggéey ndax bu jàmm amul dara du mën a dox wolof nag dafa wax ni wax dëgg neexul ci ki koy wax neexul ca kam koy wax waaye nag su jotee moom faaw ñu wax ko jërë ngeen jëf nee na góor gu ñuy wax Arona Racine buur nee na kooku ku yàgg ci nguur la te am jàmm lool nee na su ko yàlla dogalee ci moom fa mu ko dogalee ci moom ba mu faloo dafa dajeeg borom xam-xam bu mag bu maandu ne ko dama bëgg nga xamal ma yàlla def ci nguur luy tax yàlla luy tax a yàgg ci nguur nee na loolu laa bëgg nga digal ma ko mu ne ko mbaa bu ma la ko digalee di nga ko def nee na mu ne ko waaw ni ko man de li ma lay digal soo ko defee bu ci coobaree yàlla bu dee coobaree yàlla sa nguur mën naa yàgg de te dina ànd ak jàmm ni ko mu ni ko loolu mooy lan ni ko muñalal baa doole yi seenu ndof te bàyyi leen ak seeni yëf faaw nee na faaw ñu bëgg la nee na li baa doole lay def buur ngir li muy def buur ngir ñàkk xam buur bu ko ci nee na bu ko ca buur toppee gaañ ko la baadoola amit lu rëy rëy nee na butu buur wur caa tege da ko war a jël ndax li mu am ak lépp yaa leen boole yilif kon loolu doy na doy na la mu am kon nag xërëb leen la mu am da ngay xërëb li da ngay xeeb la mu am te bàyyi koog moom te yërëm ko ndax baadoo la néew na doole waaye nag bu fekkente ni néew dooleem googee la mu am akus néew nga bëgg koo foqar ci doole du neex de nee na kon du la mën a bëgg de na sañ te bañ nag sañ te bañ waaye xol bi moom dootu mën a ñëwati lam la def ci tooñ it nga umpule ko ngir umpule buur nee na baadoola la muy def buur nee na maam Cheikh Awa Balla nee na ak baadoola nee na du dara lu umpale buur ndax buur yàllaa ko sàkk jox ko ñetti yëf nee na jox ko moom yëg yàqu fi ne li dal sama jarbaat bi ma dal aca bismillah nee na buur yàllaa koy far nee na yàllaa koy far moo koy fal nee na bu ko falee ba noppi nee na daf koy jox yetti ngànnaay nee na yoo xam ne abaluku ko nee na da ko koo may nee na baadoola bu ko xamul nag nee na lum la ci jëmewut yow baadoola bi doo ko xam waaye lenn lum la ci jëme doo ko attan nee na loolee mooy lan buur yàlla moo ko jox sañ-sañ moo ko jox doole moo ko joxu càgganteef nee na te lépp lu mu la ci jëmale nee na benn bu mu la ci jëmale yow baadoola bi doo ko attan nee na moo tax te nee na yàlla leen ko may kat nee na moo ko sàkk ci nguuram jox leen ko nee na loolee daa mat a xam bu baax nee na kilifa daa munta ñàkk nee na nañuy respecté kilifa yi jox leen seen cër te di leen tawat seen itte ci yar ak teggin nee na ñoom tamit ñu yërëm leen te dimbale leen nee na bu ngeen ko defee rek ndimbalul yàlla dana wàcc ci ñoom ak ci ñun ñëpp incha allah rabbi jërëjëf.
amiin yaa rabbal aalamiin. sëñ xaaj. waaw man nit li benn mbir. waaw sëñ bii dañoo jub tabaski mu am benn sàcc. bul fàtte abonné bul fàtte abonné